bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii tey jii ñi ngi ci kër Serigne Cheikh Thioro gannaaw boo xamee ne ñi ngi ànd ak ay mbokk yu bàyyi ko Ndakaaru fay ca route de Boune Serigne Hassan Diop Serigne Dame Diop sëñ Ibrahima Kanté Serigne Khalifa si sëñ Mahamad Habib si sëñ Mahamad Habib Seck Serigne Diéré Fati ak mbokk yi ñu àndal yëpp bàyyi ko Ndakaaru ca route de Boune ñëwoon fii Touba ngir itte joo xam ne itte yi lislaam la ndax foofee ñu nekk dafa yëngatu ci daara muy jàng ak jàngale dañ fa dëkkandoo ak barab boo xam ne ci barab yi lislaam gën a bañ la bokk muy ab baar nga xam ne dafay yàq ay jikko di yàq ay ndaw la jël lool waa barab ba muy daara ja muy koñ ba ñoom ñëpp nag ñu àndandoo ngir taxaw loola génn ca barab ba ngir yàq ga nga xam ne ma ngi koy def ca ndaw ña ba loolu tax ñu defoon ay jéego ànd ak daara ja ngir bëgg a jënd barab ba ci boroom ngir musal barab ba ca loolee waaye musalit koñ ba yëpp jot nañ caa dox nag ab diir ba mbokki jullit ya fa nekkit lañ man lépp def nañ ko gannaaw boo xamee ne dañoo diggee ak borom barab ba 32 millions jot nañ ko caa jox 9 millions ba sax jébbal na leen caabi ja boobu ba léegi lañ man lépp ñu ngi koy def waaye mu mel ne waxtu wii ñu toll nag waxtu wi mu leen joxoon agsi na te man ba foofu yi ñu wax la toll 9 millions rek lañ ko joxagun ci 32 millions yi loola moo sabab ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw fii ci kanamu Serigne Sidil Muxtaar ngir jotalal ko njàmbati lislaam loolu ngir xam gi ñu xam ab taxawaayam bu rëy ci diine ji xam ne fépp fu lislaam amee njàqare am na ca yëg-yëg am na ca taxawaay kon loolu moo tax dañuy jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom la jox kàddoom ngir mu nuyoo ak mbokki jullit yi jotali leen it kàddu yi nga xam ne moom lay jotali Serigne bi bismillah wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam. Serigne Xaali ñu ngi lay nuyu ak suñu mbokk yu baax yi nga àndal te ñëpp di jàmbaari lislaam di liggéeyal suñu borom ci téeréem bu tedd bi muy alkhourane karim ni nga ko limee ñëpp nga xam ne délégué de quartier baa ngi ci ak sëñ Kanté mi bàyyi ko Touba Ndiassane ak sëñ Sime nga xam ne moo fi teewal suñu waa kër Alaaji Malick suñu Assane Diop ñoom ak ñi ci ànd ñëpp te nga lim leen nuyu leen ci turu sëriñ bi Cheikh Sidi Makhtar Mbacké ak turu sëriñ Bassirou Mbacké sëñ Abdou Khadir mi nga xam ni moo leen sax war na recevoir waaye xat-xati jamono rek moo tax ñu wutul ko ci am mbégte lool ci lii nga xam ni yéen a ngi koy dox ñëw ci ki nga xam ni jullit yëpp maase nañ ànd ni mooy jëwriñ ji jiite liggéeyu lislaam bi muy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké xëy na li ñuy wax yëpp xat-xati jamono bi moo tax waxewuñ ko ci kanamam waaye lam leen waxal ci làmmiñam ngeen dégg ko doy na sëkk ndax li ñu ko wax mooy lii nga xam ni mooy barab bii nga xam ni barab bu saytaane la woon te suñ boroom jël ko boole ko ci néegam barab bi ñuy wax néegu yàlla muy fu ñuy jàngale alxuraanul karim ak fu ñuy jaamoo yàlla di fa jullee loolee tax ngeen jóg ñëw ci sëriñ bi te kenn nag liggéeyul lislaam lu gënal loolu sëriñ bi kenn liggéeyul lu gënal sayyidina Muhammad alayhi salaam loolu yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk itam kenn defalu ko ci àddina lu gën loolu kon tànk yi ngeen di dox ñëw ba ci sëriñ bi li ñu ko wax mooy dañ ko ni benn ci ñett yi lañ soxla mooy bu njëkk bi mu joxe ci ndigal jox ko jullit yëpp rawatina nag ñi nga xam dañoo tënku ci ak taalibe ñaareel ba def ci ñaanam
ñaan yàlla ba def ci ndimbalu saayir ak lu baatin ñett yooyu yëpp bu nangu ko wax ni di ngeen ci am ndam di ngeen ci am ndam loolu doy na sëkk kon moom mën naa def lépp waaye yéen ñëpp aw yiw bëgg ñëpp jariñu bëgg ñëpp am ndam moo waral mu yëkkati lii naa leen ko jox ngeen barkeeloo ko ci barab bi su ko defee nag jullit yëpp kenn ku ci ne def saw ñax nga def ko ca soo ko ca defee di nga am ndam ca li nga yëngatu ne lépp mën na koo def waaye daa bëgg ñëpp am aw yiw ñëpp seen aajo faju ñëpp am ndam kenn ku nekk la ngay def moo waral mu yéene jullit yëpp am ci ndam ba tax na ku ci mën a dugal sa loxo nga dugal ko ci suñu yàlla dimbalee itam mooy dimanche dibéer bii ñëw bu dellusee yaakaar naa yem ak fukki fan ak juróom-benn des na ñëw ca barab ba moom mu yable fa moo xam ku mën di yabal kooko dina ñëw ànd ko ak mbokk jullit yëpp su ko defee képp koo xam ne yéen nga caa barkeelu su ñëwee fekk la foofee ndaw sëñ bi ñëwee fekk la foofee ñu bokk dogal ko lépp mat barab ba ñu boole ko ci barab bi lislaam yi loolu rek la kon ñu ñaan ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala képp ku ci dugal sa loxo suñu borom dimbali la faj sa aajo saayim ak bu baatinan yéen ñi nga xam ne itam yéenay taxawu sëriñ bi di taxawu lislaam di taxawu kër ëtti diine yi te mag ñi dara du woon seen itte dara du woon seen soxla dul lislaam ngeen jaayante yéen itam bayiwu leen tukkiwu leen defu leen commerce defu leen leneen da ngeen tànn alxuraanul karim muy seenub tool ngeen ci liggéeyal yàlla waaye liggéey boobu suñu borom nangu na ko ndax nangu gi mooy li mu wax Seydina Muhammad alayhi salaam wax ko ci hadis yi ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale su la suñu borom defalee tawfeex nag nga bokk ci ñooña da ngay sant yàlla rek te góorgóorlu te xam ni foofa dafa bara bi lu dul lu baax xaju fi te noonu fu ne la ñuy potoxlu ndax xam nga ni ab baar ci dëkk ci ëttub jullit boole ci am pecc am noonu mun ko weeso na nag wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa aaxariina min duunihim laa ta'lamuunahum Allaahu ya'lamuhum waaw su ko defee ñun ñëpp ñu sax ci loolu te xam ne ndono li mooy kanzil kitaabu wal hadiisu wal adabu laa jam'u fiddatin wala jam'u sahabi te ci loolu rek ngeen nekk kon ñu ñaan yàlla suñu borom àgg ci bis bi ci kattanu yàlla suñu borom suñu àggee ni ko sëñ bi waxee ndam li lépp feeñ ñëpp bokk ko bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant itam sëñ Jili Ñang TFM ndax lépp moom la moo woote wax dayo bi ni mu toll ñu jotali ko sëriñ bi ngeen ñëwee itam noonu ngeen ko jotali dañ leen a bàyyi ak sëriñ bi ngeen jël seen temps wax ko lépp mu ñaan leen ci jox leen ci ndigal kon nag sëñ si Jili ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant kilifa ak TFM ci li nga xam ne itam lépp mi ngi jaar ci moom te ñu sàkk ci moom nag mu taxaw ci jàllale ko te moom kenn jiitu ko ci woote bi nag su bis baa bu ko fa kenn jiitu waaw kon jërëjëf waa kay jërëjëf